xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Matar Diallo yakub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Pape Malick Ndour yëkkatee kàddu daal di wax que ne askanu réewu Sénégal dañoo war a daal di fippu daal di nërmeelal gouvernement bu fi daal di nekk daal di fi teg ak gouvernement de transition daal di oo kii di président Macky Sall ngir mu ñëw daal di jiite gouvernement de transition boobee te si li ni mel lu tolloog 3 plaintes daal di bàyyeekoo ci waa parti bii di Pastef daal di tegu ci ndodd kii di Pape Malick Ndour kii di Pape Matar Diallo daal di nay àddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Pape Matar Diallo ne moom ci réewu Sénégal la nekkoon di daan défendre kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi te kookee bindoon akub texte daal di désigner justice su réewu Sénégal daal di leen di clochardisé ne ci réewu Sénégal la nekkoon di daan défendre ñëpp ñu daan am ay dérives jëmale ko ci ay paroles di ko doon jëmale ci régime président Macky Sall nee nag liberté d'expression boobee mu daan xeex ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi ne waa Pastef ginnaaw bañ accès ci boppu réew mi ñoom ñoo ngi tàmbalee di salfaañe li ni mel ne réewu Sénégal bu ñu demee ba daal di teg loxo kii di Abdoul Nguer mi nga xam ne 5 personnes dañ ko doon déglu ci réewu Sénégal daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci ay kàddu yu yëkkati ne pratique boobee daa mel ni dafa daal di méngoog pratique bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall di daan amal nee nag dafa daal di jot waa régime bu bees bi daal di dakkal li ni mel ne sans politique daa am ay langage yi nga xam ne ku fa daal di nekk yoon la nga daal di yëkkati ay langage yooyee pour jéem a déstabiliser sa adversaire ne kii di Pape Malick Ndour donte kàddu mu yëkkati ay dérive la waaye ne ci ëtt politique considération politique nga ko war a daal di jox daal di bàyyi mu daal di nekk ci jàmm keneen ak keneen daal di nekk ci jàmm ne liberté d'expression jooyoon nañ ko ci régime président Macky Sall waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne noppeeguñ ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.